tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal sant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen di fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu mu nekk lu yéeme. Moom premier ministre Ousmane Sonko lu mu waxati wala lu mu defati mooy que ne nag moom mii di président Ousmane Sonko comme kàddu yi mu yëkkati woon rek royukaayam kenn képp la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk nag lu raar loo xam ne duñu ko faral di gis si ab politicien boo xam ne bu yëkkatee kàddu wax mu mel ni que ne daal kii du ab politicien maanaam nekkul kuy politique comme ni mu ko waxee woon rek dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag sénégalais yi patriotes yi daan nañ koy amal si sortie bi nga xam ne nag defoon na ko ba léegi daal mel na ni sortie bi ma ngi def effet moom mii di Ousmane Sonko. gars yi maa ngi jégalu mais li tax président Ousmane Sonko ne yeneen bi mooy roy waayam ci mbirum politique gars yi loolu du hasard. mbirum privé la woon ok mbir la moo xamante ne que ni mbirum subhanahu wa taala la maa ngi tudd bu baax di jégalu dafa am benn mbokk patriote bu nekk fii mun naa tudd turam professeur Silla maa ngi tudd bu baax a baax di jégalu parce que bëri na ñuy waxtaan si lu nëbb mais bii lan moo tax may tudd di jégalu parce que il faut ma nettali ko pour dëggal li président Ousmane Sonko di wax ne moom royuwaayam ci politique Moustapha alayhi salaam la bi ñu jubloo ci élection yi professeur Silla daf ma woo message bi te ma imam maa ngi lay ziar daal di bind ok ne ma bi may naafile ba egg si suratul Fatiha ma egg si aaya bi parce que alxuraan moom lépp tegtal la xanaa kay yaadul settantal mu ne ma bi ma egg si aaya bi imam sama xel mi yëpp ak gis-gis bi ma ci am mooy président Ousmane Sonko ak projet bi ak patriote yi maa ngi tudd bu baax di jégalu nag parce que lii bëgguma koo nettali am na yeneen ak yeneen mais du ma ko nettali parce que am na ñoo xam ne yàlla am na lu mu leen may mais loolu ñoom duñ ko fësal parce que jàpp nañ ne loolu mbirum subhanahu wa taala la comprendre ngeen waaye nag jaam dina gént yàlla dëggal ko jaam dina mbébét yàlla nangul ko mbébétam loolu ça existe comprendre ngeen xam nga sànq indi naa leen fathu Hudaybiya te yàgg naa ko indi kon ñii di préparer naan am neen arme ci côté Cap Manuel ak protocole Cap Manuel wala leneen ak leneen nen delluwaat ci histoire dama ne yeneen bi bëggoon nañ koo assassiné Makka mais bi yàlla defee mu dem ba am kattan ñoo ne dafay ñëw Makka pour umra yéefar yi ne ko doo dugg mais yeneen bi xeexul dafa signé ñoom pacte saxaaba yi ñenn ñi mer ba futu parce que ñoom xeex rek leen gisoon te pourtant boobu buñ xeexoon dëgg la julli di mën nañoo gagné mais dina am ay innocent yi ci dee parce que amoon na ay jigéen kon li tax yàlla ne yeneen bi ne replier wu waat moom xam na lu tax moo tax yàlla boo muñee rek mu jàppale la gis nga li yeneen bi nangu signé ñoom pacte ne neen wér ngànnaay pendant 10 ans at bii nii duñ dugg Makka donc donte préparé wu neen suñu umra pare neen lépp mais nañ leen replier wu mais yeneen bi gis nga bi loolu amee ñu replier wu si saa si dafa gént moom la alxuraan di nettali fii yeneen bi dafa gént yàlla dëggal géntam
te yonent bi lu mu gént du lenn lu dul dugg dafa gént dugg Màkka di tawaaf kaaba gi si jàmm ci dal moom ak i saxaabaam. xam nga fii nangu naa replier wu kay bëgguma sax di nettali affaire yi nii quoi wallahi al azim. professeur envoyé ma texte bi. laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bilhaqi la tadxulanna almasjid alharama insha allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina la taxaafuuna fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni zalika fathan qariba. gis nga aaya bi continué na. professeur ne ma lii laa gis si diggante patriote ak projet bi ak président Ousmane Sonko. Fatou Hudaybiya dañoo pare rek yonent bi daal di gént gii. xam nga fii aaye neen ko ne du dugg Màkka saxaaba yi di rey seen bopp mer mais ndekete yàlla dina ko jox fathu Màkka. ndeysaan yonent bi gént yàlla daal di dëggal li yonent bi gént sallallahu alayhi wa sallam. kon ñii di préparé protocole Cap Manuel nen tay te xam ne ñun préparé nañ ñu démb tey soog a ñëw. amul lenn luñ mun a wax lu toll tarfatal ay ni loo xam ne dina yàqu suñu diggante ak président Ousmane Sonko. maa ngi jégalu nag si li ma nettali lii sama diggante ak professeur Sylla maa ngi koy nuyu au passage xam naa ne sax lii neexu ko mais maa ngi tudd di jégalu ne ma imam lii laa gis si diggante patriote yi ak président Ousmane Sonko te pourtant boobu gaa yaa ngi tëb di dal journaliste yi ñu ci ëpp ak waa Benno Bokk Yaakaar te ñoom ñooy gagné élection yi te pourtant boobu professeur moom gis na ne incha allahu taala dinañ gagné élection yi te boobu gaa yaa ngi si jàppal bàyyil Diomaye day bokk Diomaye du bokk. professeur ne ma lii laa gis wàccel ma texte bi bind wallahi al azim mi ngi may dégg te ñaari malaayka ñu ngi may seede yàlla mi ngi ñuy dégg. gars yi bëgguma sax di nettali yu mel nii kon gis na projet Pastef bi yàlla moo ci teg loxo kon président Ousmane Sonko li muy wax ne moom yenent bi mooy royu waayam ci wàllum politique loolu ñun xam nañ ko te dañ koy dëggal te loolu leen gëm. gars yi xam nga lan mooy wax ji opposition bi ak journaliste yi ak système bi neen delloo si waat seen xel nit ki mënoo di ko teg fitna depuis 2014 pendant 10 ans kooku yàlla jox ko nguur jox ko lépp luy kattan nga taxaw ne da ngay continuer di ko saaga di yàq dërëm di ko dénigrer loolu mënul nekk. journaliste yi système bi delloo si waat leen seen xel. président Ousmane Sonko bi nguur gi dooree yëg président Diomaye li mu woote mooy jàmm man après am na ay plateforme yoo xam ne génnoon naa fa yu ma bokkoon ak ñoom dañ ma faa intégré waat may waxtaan ak ñoom mais bu ngeen bëggee nekk fii di delluwaat ci ay yi ngeen di delluwaat ñun dàqu leen ñu ko te li tooy si yéen lay jógee man bu ngeen ma laajoon comme yéen yi téye ngeen nguur pendant 12 ans wala téye ngeen nguur pendant 60 ans te xamul leen lan mooy nguur man diggante mars 2021 ba 2024 man Diop xam naa lan mooy nguur si ay caaxaan ngeen nekk mun ngeen a opposé mun ngeen a critiquer mais continuer di yàq der di dénigrer loolu ñun buñ ko nangoo kon ñun jaratul sax ñuy nekk ay nit. kon encore une fois président de la république na jël ay responsabilités premier ministre ak gouvernement am nañ jël seen responsabilité ministre de la justice procureur de la république police nationale ministre de l'intérieur jël leen seeni responsabilité comme ñoom ay irresponsable leen muy ay Mamadou Ibra Kane muy Youssou Ndour muy Bougane muy ñeneen ak ñeneen ak certains des yeneen journalistes ak ay soi-disant yu kenn xamul comme du ngeen ay responsable ñun dinañ jël suñuy responsabilité incha allahu rabbi gars yi li président Ousmane Sonko wax yëpp mënuma ci jaaraat
kon ñii taxaw naan yenent bi moom waxul yenent bi si jikko encore une fois yenent bi jikkoom li ko yàlla mayu ko kenn moom rek la ko may waaye nag am na lu ñuy roy ci moom même yàlla sax day jël ci meloom def ci doomu aadama suñ ne la nit ku tabe la suñ ne la nit ku baax la suñ ne la nit ku bëri yërmande la buñ ne la nit ku lewet la mais loolu mandargay borom bi subhanahu wa taala la comprendre ngeen te jaar-jaaram ci politique ak ni muy dundee ak ni muy doxalee moom président Ousmane Sonko ak yërmandeem ak baaxam ana lan la fi defalul waa PDS yi ak waa Khalifa Sall ak ñeneen tey lan moo tax président Ousmane Sonko nangu bàyyi Khalifa Sall ba mu ca tollee moom rek la Karim Wade ba mu ca tollee moom rek la mais la moo tax président Ousmane Sonko nangoo bàyyi ne Diomaye demal Macky Sall def le tout pour rapporter élection yi pour moom président Ousmane Sonko mu bañ président Ousmane Sonko ne ko xaraam na Diomaye dem mais gars yi lii bu dul mbaax ak bañ a tayle projet bi ak bëgg askanam lii ci lan la bokk sama gars yi lii ci lan la bokk gars yi ma yemale fii waxtaan wi vraiment discours bi président Ousmane Sonko def yëpp mënu ma ci jël sax lu tolloog tuuti pour naan dama koy développer mais c'était juste rek pour def benn bref donte gis nga ñu audio yi commencé gudd na ba pare te discours bi mu def noonu benn point rek bu ma ci jëloon def nànk-nànk mën leen fee fanaan